السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة وتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل الجديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. kon loolu boo ko déggee di nga xam ne canal bi li ko tax a jóg mooy dañ fiy joxe ay leçon lu jëm si lugatul arabiya, surtout lu jëm si nahwu ak i'rab. kon bu fekkente ne yow nahwu ak i'rab yitteel na la, kon jàppal na fii mooy sa place. kon ñu ngi lay ñaan nga dooleel canal bi. noo koy dooleele rek yomb na nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, te nga partagé bu baax a baax vidéo yi, te nga aimé tamit vidéo yi. waaw, nga bañ a seetaan rek bàyyi noonu, del aimé vidéo yi, loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. shukran ala haza. tey nag ñu ñëw si suñu ñaareelu exercice mooy tamrinu saani. ñu ñëw si suñu ñaareelu exercice si buntu bi di al mubtada wal xabar. xanaa rek ma fàttali leen ñuy doog a ñëw, téere bi mu ngi tudd naxul waadix al juzul awalu. ñu ngi si téere al kitaab naxul waadix al juzul awalu, mooy téere bu njëkk bi si lañ nekk. bu ngeen bëggee xam fan lañu toll, ñu ngi si buntu al mubtada wal xabar. ñu ngi si buntu al mubtada wal xabar. ñu ngi si buntu al mubtada wal xabar. léegi nag jeexal nañ buntu bi, ñu fas yéene ñëw si exercice yi mooy tamrinaat yi. comme nuñ koy defee rek, buntu bu ñu jeexal dañuy jël def exercice, ñu defandoo exercice yi. kon tey nag ñu fas yéene jël suñu ñaareelu exercice gannaaw bu ñu defee démb suñu exercice bu njëkk bi. tey nag suñu ñaareelu exercice lan la wax? lu mu wax lii la, nañ ko déglu. mu ne ij'al kulla ismin min al asmaai al aatiya mubtadaan wa axbir anhu bi xabarin yunaasibuhu. mu ne ij'al na nga def kulla ismin mooy bépp tur, min al asmaai al aatiyati mooy tur yi di ñëw. boo xoolee yii yëpp ay tur la: alsawbu, alxurfatu, aldarajatu, alzahratu, alsariiru, alkursiyu, alkitaabu, alxarru. boo xoolee lii lépp ay tur la. kon nee na nga def tur yi di ñëw al mubtada. xam nga yi al mubtada lañ, yi yëpp ay tur lañ. léegi nag wa axbir anhu bi xabarin yunaasibuhu. gannaaw moom indil na la ay tur yi yëpp ay mubtadaw lañ. léegi nag mubtadaw bu ñëwee nee nañ la mubtada ak xabar ñoom ñooy ànd. nee nañ la ñoom ñaar ay seex lañ. foo gis kenn ki rek gis fa keneen ki. keneen ki lu mu sol rek keneen ki loolu lay sol. di loolu mooy diggante mubtada ak xabar. léegi nag indil nañu mubtada yi yëpp ay mubtada lañ. léegi nag xabar bi ñun ñoo ko war a indi. loolu mooy exercice bi. xabar bi ñun ñoo war a xalaat, xool mubtada bi ban xabar moo war a ànd ak moom, ñu daal di koy indi. ñu xool mubtada bi ban yére la sol. bu fekkente ne yére bu weex la sol, ñu indi xabar boo xamante ne yére bu weex lay sol. bu fekkente ne mubtada bi yére bu ñuul la sol, ñu indil ko xabar boo xamante ne yére bu ñuul lay sol, pour ngeen comprendre ko ba mu leer nañ. comme nuñ koy waxee rek, ñun suñuy expliquer, suñuy jàngale, dañuy bëgg ñépp comprendre ko. moo tax ay explication yu simple te mu leer nañ lañ leen di indil. loo leen si comprendre tamit na ngeen ko bind si commentaire yi, ngeen wax ñu comprendre leen. bu ko defee tamit ñu expliquer leen ko, wala ngeen fekk ñu si suñu groupe WhatsApp. bu ngeen ñu fekkee si groupe WhatsApp bi, foofu tamit dañ fay joxe ay leçons yu am solo. kon boo ñëwee si description bi, mooy si su canal bi, boo ñëwee à propos, foofu lien WhatsApp baa ngi foofu, ngeen ñëw si groupe bi. kon gannaaw nag boo xoolee yi yëpp ay mubtadaw lañu. léegi nee na nañ indi xabar. nañ xool mubtadaw bu nekk nañ ko indil xabar boo xamante ne moom moo ànd ak moom. loolu la bëgg a wax. boo xoolee lii as-sawbu mubtadaw la,
mooy as-sawb mooy yére, al-ghurfatu mooy néeg, darajatu mooy vélo, az-zahratu mooy fleur, as-sariiru mooy lal, al-kursiyu mooy chaise, al-kitaabu mooy téere, al-harru mooy tàngaay. léegi nag boo xoolee yi yépp ay mubtadaw lañ te mubtadaw bu ñëwee foog xabar ñëw, kon léegi xabar bi ñun ñoo ko war a indi, ñu àndandoo daal di def xabar bi. léegi mu ne as-sawbu mooy yére bi, as-sawbu yére bi. yére bi lan la? xam nga boo ñëwee rek ma ne la yére, doo comprendre lan laa la bëgg a wax. yére bi lan moo si nekk? yére bi dafa rafet, wala yére bi dafa ñuul, wala yére bi dafa weex, wala yére bi dafa ñaaw, yére bi dafa gudd, yére bi dafa gàtt, doo comprendre. kon foog ñu indi information bi mooy xabar bi, foog ñu indi xabaar bi, foog ñu indi xabaar boo xamante ne moom moo ànd ak yére bi, nga xamante ne xabaar bi buñ ko indee mooy information bi bu la ko joxee di nga comprendre bu baax a baax lan laa bëgg a wax. kon su ma waxee al sawbu mooy yére bi, dama naan as sawbu nazifun mooy set na. as sawbu yére bi nazifun set na lool. gis nga boo xoolee yére, boo nee yére bi set na, loolu di nga comprendre lu ma la bëgg a wax. te boo xoolee tamit xabar bi ànd nag mubtadaw bi mooy yére bi dafa set. xam nga xabar bi ànd na ak mubtadaw bi, kon dañuy indi xabar boo xamante ne moom ak mubtadaw bi ñoom ñooy ànd, nga xam ne boo ko waxee di nga comprendre. mais su ma ñëwoon rek ma ne la an nazifu yére bi, ma indi ma ne la mu ngi naaw, loolu àndul. wala ma ñëw ma ne la mu ngi lekk, yére bi mu ngi lekk, loolu xabar bi àndul, loolu àndut ak yére. mu ngi lekk lu mu àndal, loo xam nit la àndal. voilà, mais boo ne as-sawbu mooy yére, foog nga ne nazifun mooy set na. bu ko defee boobu ngay comprendre, mooy yére bi set na. kon as-sawbu nazifun moom la ñuy bind, as-sawbu yére bi nazifun set na. kon boo ko iraab as-sawbu day nekk mubtadaw marfuun, nazifun nekk xabar marfuun. as-sawbu mubtadaw marfuun, nazifun xabar marfuun. da ngeen ko bind si kaye yi nag, ngeen bañ kaa bind si téere bi. ngeen xool seen kaye spécial pour iraab, ngeen bàyyi téere bi nii. léegi beneen bi mu ne la al-ghurfatu mooy néeg bi, boobu tamit benn la. al-ghurfatu mooy néeg bi. léegi nañ indi xabar boo xamante ne moom moo war a ànd ak al-ghurfatu mooy néeg bi. ñu indi information, moo indi xabar boo xamante ne mooy xabaar boo xamante ne moom moo war a ànd ak al-ghurfatu. ban xabaar moo war a ànd ak al-ghurfatu? boo seetee ba seet, boo nee néeg bi yaatu na, voilà, loolu de moom ànd na moom. néeg bi yaatu na, wala néeg bi xat na, loolu dina ànd. léegi yaatu na nan lañ ko waxee si lugatul arabiya? mooy fasihatun wala waasiatun. kon bu la neexee nga ne al-ghurfatu mooy néeg bi, waasiatun dafa yaatu. al-ghurfatu waasiatun, néeg bi dafa yaatu. kon loolu ànd na, ñaari baat yooyu ànd nañ, mooy néeg bi yaatu na, al-ghurfatu waasiatun. kon boo ko iraab, al-ghurfatu day nekk mubtadaw marfuun, waasiatun mu nekk xabar marfuun. beneen bi tamit noonu la fi mu ne la ad-darajatu mooy vélo bi, wala nga ne moto bi. waaw, ad-darajatu mooy vélo bi. kon léegi nañ indi xabar boo xamante ne dina ànd ak darajatu. boo ne ad-darajatu vélo bi, kon bu ñu indee kalima shari'atun mooy vélo bi gaaw na lool, kon dina ànd ak ad-darajatu, vélo bi gaaw na. ñaari baat yooyu ànd nañ lool, ñaari baat yooyu ànd nañ. kon nañ indi sari'atun mooy gaaw na lool, ad-darajatu vélo bi, sari'atun gaaw na lool, ad-darajatu vélo bi, sari'atun gaaw na lool. gis nga, kon kalima sari'atun xabar bi la ñuy indi ñu ne sari'atun. kon boo ko iraab ad-darajatu day nekk mubtadaw marfuun, nga ne sari'atun mu nekk xabar marfuun. kon ñaari yooyu ñoom ñooy ànd, nga ne ad-darajatu, nga ne sari'atun, nga bind sari'atun. bind leen ko nag si kaye yi, ngeen mën kaa bind si téere bi. beneen bi tamit mu ne la fii az-zahratu mooy fleur bi, az-zahratu mooy fleur bi.
baat moom moo war a ànd ak fleur. fleur bu ñu la waxee fleur bi boo nee fleur bi rafet na loolu de ànd na fleur bi rafet na loolu ànd na lool. kon nan la ñuy waxee kali rafet na si lugatul arabia mooy jamilatun. jamilatun mooy taaru na mooy rafet na. kon nañ indi baatu rafet na ñu wax ko si lugatul arabia si arab ñu ne az-zahratu jamilatun. az-zahratu jamilatun mooy fleur bi rafet na lool. fleur bi rafet na lool loolu mooy az-zahratu jamilatun. fleur bi rafet na lool. léegi boo ñëwee si côté irab bi az-zahratu day nekk mubtadaw marfuun jamilatun nekk xabar marfuun. irab bi tamit dañ koy bind dina leen dimbali bu baax a baax. al-zahratu day nekk mubtadaw marfuun jamilatun nekk xabar marfuun. waaw bu leen fàtte nag partager vidéo yi ngeen abonné ngeen aimé tamit vidéo yi bu baax a baax. waaw aimé leen vidéo yi loolu dina dooleel bu baax a baax chaîne bi. beneen misaal bi mu ne la as-sariiru. as-sariiru mooy lal bi. as-sariiru mooy lal gis nga. as-sariiru mooy lal bi. léegi ban baat moom moo war a ànd ak lal bi. ban kalima mooy ban baat la ñu war a utiliser ñu daal di koy indi ñu def ko xabar ñu daal di koy def information bi mooy xabaar bi te mu ànd ak te mu méngoog lal bi. kon bu ñu indee ñu ne lal bi yaatu na waaw loolu de ànd na. wala lal bi rafet na wala lal bi rafetul ba tey loolu ànd na. mais nañ wax lal bi rafet na lool wala lal bi yaatu na. kon bu ñu neexee ñu ne as-sariiru waasi'un mooy as-sariiru lal bi waasi'un rafet waasi'un mooy yaatu na. as-sariiru waasi'un mooy lal bi yaatu na lool. bu la neexee tamit nga ne jamilun mooy as-sariiru mooy lal bi jamilun rafet na. ñaar yépp ànd na. bu la neexee nga ne lal bi rafet na bu la neexee nga ne lal bi yaatu na. as-sariiru jamilun as-sariiru waasi'un yépp ànd na méngoo naag mubtadaw bi. waaw kon boo ne as-sariiru mooy lal bi waasi'un yaatu na. bu la neexee tamit nga ne as-sariiru mooy lal bi jamilun rafet na lool. léegi boo koy iraab as-sariiru day nekk mubtadaw marfuun. bu fekkente ne dangaa wax sariir waasi'un waasi'un day nekk xabar marfuun. bu fekkente ne danga ne as-sariiru jamilun ba léegi jamilun day nekk xabar marfuun. fii tamit noonu la mu ne la al-kursiyu. al-kursiyu mooy chaise bi. al-kursiyu mooy chaise bi. léegi nañu xool ban kalima mooy ban baat moom moo war a ànd ak chaise bi. ban baat moom moo war a ànd ak chaise bi. bu ñu neexee ñu ne chaise bi rafet na wala chaise bi yaatu na yooyu yëpp ànd na. kon nañ wax al kursiyu jamilun wala al kursiyu waasi'un ba léegi ànd na. kon nañ wax al kursiyu jamilun. wala bu la neexee nga ne chaise bi gudd na lool wala chaise bi gàtt na lool ba léegi mën nañ kaa utiliser ñu ne al kursiyu tawilun wala al kursiyu qasirun mooy gàtt na. kon nañ wax chaise bi gudd na. kon al kursiyu tawilun mooy chaise bi gudd na lool. gis nga al kursiyu tawilun chaise bi gudd na lool. kon fii tamit boo ko iraab al kursiyu day nekk mubtadaw marfuun tawilun nekk xabar marfuun. fii tamit noonu la mu ne la alkitaabu. alkitaabu mooy benn téere. alkitaabu mooy téere bi. léegi nañ ko indil xabar. nañ indi xabaar boo xamante ne mooy information dañ ko jox information boo xamante ne dina méngoog téere bi mooy alkitaabu. nañ ko jox xabar boo xamante ne dina méngoog moom yunaasibuhu boo xamante ne dina méngoog moom. kon boo ne alkitaabu jamilun alkitaabu jamilun wala alkitaabu mufiidun. alkitaabu téere bi mufiidun am na njëriñ. gis nga alkitaabu téere bi mufiidun am na njëriñ. ànd na de ñaari baat yooyu ànd na. alkitaabu mufiidun téere bi am na njëriñ. téere moom am na njëriñ comme téere bi ñuy jàng kitaabul naxul waadix mufiidun. alkitaabu téere bi di naxul waadix mufiidun jiddan li ixwati am na njëriñ. alkitaabu téere bi mufiidun am na njëriñ. kon boo ko iraab tamit alkitaabu day nekk mubtadaw marfuun mufiidun nekk xabar marfuun. beneen bu mujj bi mooy alxarru. alxarru mooy
tàngaay bi alxarru mooy tàngaay bi alxarru mooy tàngaay bi léegi nañ indi kalima mooy baat boo xamante ne dina ànd ak alxarru mooy tàngaay bi tàngaay bi bu ñu nee tàngaay bi de moom tar na lool tàngaay bi tar na temps yi de kon dañuy indi kalima sadidun mooy tar na lool alxarru mooy tàngaay bi sadidun tar na lool metti na lool temps yi moom alxarru sadidun waaw alxarru sadidun tàngaay bi tar na lool fi Sénégal kon dañuy indi kalima sadidun nga ne alxarru sadidun mooy tàngaay bi tar na lool léegi boo ko iraab alxarru day nekk mubtadaw marfuun sadidun nekk xabar marfuun kon tey lii moo nekkoon suñu ñaareelu exercice bi fii la yem incha allahu rabbi bu si yàlla ànde bu ñu ñëwaatee ñu jël suñu ñetteelu exercice bi noonu lañ koy defee suñu ñeenteelu exercice ba juróomeelu exercice incha allah rabbi ba exercice yi jeex exercice yi bu jeexee ñu jëlaat beneen buntu ñu jàng buntu bi ba mu jeex ñu toppaat exercice yi ba buntu boobu jeex incha allah rabbi kon axiikum fillahi ustaaz Abdullahi Li haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah